ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. mbégteeg ba neex lañu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek juróom benn woote proposition bi nga xamante ne rek daat nañu koy woote nag ngir financement bi nga xamante ne rek fas yéene nañ koo jukki mu tollu ci 650 000 yu tegal 10 millions euros bu ñu sukkandikoo nag ci coopération allemande jaarale ko rek ci banque bi di allemande de développement nag ñu dippee ko KfW mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ne nañ daal ñi ci mën a postuler wu laaj biñ ca samp nag moo di entreprise privée yi ak organisation yi nga xamante ne rek ñoom ñi daat nañu takku ba dëgër ak yeneen structure publique yi nga xamante ne rek am nañu projet bu leer nañ ngir mën a xeree lii di am xëy lañ ca daal di namm nag mooy fexe rek ba xëy mi daal di am ci biir réew mi ñu gën a ñoŋalaat bu baax nag protection sociale bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum industrie ak commerce di wóoy ci turu Serigne Gueye Diop daal dinay wax ne nag boobu les programme daal dinay am ab déficit ci wàllum financement waaye lu toll ci 90% ci yooyu les financement nag dinañu ko dugal ci banque Sénégal yi bu ko defee rek ñu xool yenn démarche rek la ñu daal di def ngir société yu mag yi nga xamante ne rek 10% la ci PMI ak PME ci mbir mu nu mel nag yooyu les koppar fas yéene nañ ko génne rek jox ko réew bu Sénégal mu toll ci 6 milliards ci suñuy koppar ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñu jógee ko foofu dañuy addu rek wax ci liste médecin agrégé yi nga xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum paj mi ak action sociale nag daal dina koy def ngir visiter bu baax nag médical yi ak candidat yi nga xamante ne rek pare nañ pour waajal nag aji ko mag ren gi mu nekk édition 2025 boobu les visites médicales nag dinañ ci xool rek ba xam nag ñooñu di ijjaat yi daal dinañuy apt ngir mën a dem ci dëkk bu sell ba ngir wéel fa nag seenu acc ne nañu nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag boobu les campagne daañu ko amal niki altine yemoo ko ñetti fan ci weeru février ci atum 2025 bu 9h jotee ba tegal 0 minute yi jàpp 15h ci fi nga xamante ne rek moom mooy ci xolu Ndakaaru ak fi nga xamante ne rek moom mooy ci aéroport bu Léopold Sédar Senghor ba nekk ca diwaan bu Yoff beneen ba ca topp nag am na ay sites secondaires yoo xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum kaaraange bi réew mi nag dina fësal boobule xibaar. ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñuy jógee ko foofu dañuy addu rek wax ci yokkute bi nga xamante ne rek bëgg nañ ci réew bi di Sénégal daal di koy am nag mel ni daal yëf ya ma ngay daal di rek changé ndax ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour nekk star bu musique sénégalais moom Youssou Ndour nag daal dinay rafetlu bu baax nag évolution bi nga xamante ne rek réew bu Sénégal daal dina koy am ginnaaw ba mu gisee ne rek am na ay comme yoo xamante ne rek bu ñu ko ñoŋalee lii di nattaange nag dina am ci biir réew mi moom ci jëmmi boppam rek daal dinay gis ne rek réew bii di Sénégal nag mi ngi ci yoonu développé waaye nag am na ci loo xamante ne rek bu ñu ko jongante réew bi nag dina am ab nattaange te loolu nag faw rek ñu daal di koy tabax ndax réew bii di Sénégal nekk na réew boo xamante ne rek dafay def lii di dafay produire lii di gaz ak pétrole rawatina nag nekk na réew bu stable ci wàllum démocratie ak liberté d'expression kon nag am nañu chance su réussir di kaddu yi nga xamante ne rek le roi di mbalax di Youssou Ndour daal dina koy fësal moom nag njort na ne rek askan wi bu ñu booloo nekk benn rek dinañu créer ab communauté boo xamante ne benn lay doon yëngatu ci wàllum développement wu réew mi ci mbir mënu mel nag faw rek ñu daal di jàppalante fexe rek ba réew bii di Sénégal mën a jëm ca kanam. ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di wax rek lu toll ci 10 millions ci suñuy koppar nag mu nekk chèque boo xamante ne rek jagleel nañ ko doomu aadama yi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci manifestation yi amoon ci atum 2021 jàpp 2024 kii di madame Maymouna Dieye nekk jëwriñ bu ñu dénk wàllum famille ak solidarité daat nañ def nag boobulee annonce que ne nag daat nañ ci fas yéene rek jël ay mesures ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñooy ex détenus yi ak victimes yi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan wala ñu jëlee ci ay gaañu-gaañu ci manifestation yi fi amoon ci atum 2021 jàpp 2024 bu ñu sukkandikoo nag ci ki yor nag kàddu gouvernement bi moo di ne nag gouvernement bi fas na yéene lu toll ci 10 millions de francs CFA daal di koy jox njaboot bu nekk mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ña ngi ko jagleel mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy orphelins yi ak mineurs yi ak ñi nga xamante ne rek jamono ji ci statut pupille la ñu daal di nekk ci mbir mu nu mel nag dañ ko daal di boot ci programme sociaux bu gouvernement bi ñeel bourse sécurité familiale yi ak lépp luy couverture universelle couverture sanitaire universelle ak carte égalité chance yi nag la ñu bëgg a wéel ci mbir mu nu mel bu ko defee rek ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo yooyu les koppar ñu mën cee jotalee jaarale ko nag ci délégation générale de l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes di DER mu nekk fonds national boo xamante ni rek fas yéene nañu ko joxe waaye tamit prise en charge bi nga xamante ni rek
fas yéene nañ ko def nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yor jàngoro wala sax ñoom ñoo daal di feebar te ñu daal di am ab dossier médical boo xamante ne rek dafay daal di wane nag ci membre njaboot gi la ñoom ñooñu nag mën nañoo bénéficier wu rek ci boobu leen dimbal. Gouvernement bi nag ci jëmmi boppam fas na yéene génne lu toll ci 500 000 francs CFA ci suñu koppar nag ginnaaw base bi nga xamante ne rek ANSD daal dina koy joxe ci relation bi am ci diggante ministre de la justice ak suñuy source policière yi nga xamante ne rek ñoom ñoo représenté victimes yi ak société civile bu ñu sukkandikoo ci madame Maymouna Dièye nekk ministre de la famille et de la solidarité. ba tey na ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañ koy dal di jeexalee nag ci lu ñeel nag xeex lépp luy guerre fas yéene nañoo installé nag ay caméra portable mbir mu nu mel dinañu ko installé ci uniforme policier yi. jawriñ bu ñu dénk kaaraange biir réew mi di général Jean Baptiste Tine moom moo daal di def nag boobu les annonce que ne nag dinañu amal ay caméra de surveillance yoo xamante ne rek dañ koy def nag ci uniforme policier yi bu ko defee ñu xeex lépp luy guerre ak lépp loo xamante ne rek tey jii nag dafay daal di yëngatu ci wàllum guerre mu nekk émission boo xamante ne rek jotoon nañ ko fësal ci wàll fajri lu ci mel ni nag ay caméra yu ñuy utiliser jaarale ko ci service policier yi dinañu may nag ñu mën a régler rek problème mu guerre ci biir réew mi waaye tamit dina gën a renforcer waat taxal diggante bi dox ci diggante police ak askan bi bu ko defee nag plainte yu bëri mën a wàññeeku di déclaration bi nga xamante ne rek jawrin bi daal dina koy def ne na agent de police bu ci nekk nag war nga sol caméra boo xamante ne rek dina la mën a may nga enregistré lépp loo xamante ne rek liggéey nga ko ci bés bi ak foo munti fare ak lépp loo xamante ne rek waxtaanee nga ko nag ngéem action ci wàllum technologie ngir nag yëf yi mën a yemb waaye lañ ca daal di jublu rek mooy protéger ñii di policiers yi ak askan wi di kaddu général Jean Baptiste Tine jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar. jëf mbokk yi. moo ngi noonu ñu continuer xibaar yi jeexale ko nag xibaar bi nga xam ne bokk na si li gën a fës si bésu tey bii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay waxtaan yu am solo am na si téléphone sama diggante ak njiitu réew yi di Paul Kagame ak Félix si jafe-jafe yi am réewum république démocratique du Congo bëggoon naa xam na mbir yi demee ba noppi nag man ak ñaari njiitu réew yi ñu xool anam yi ñu gën a anam yi ñu mën a jaar ba am waxtaan bu leer ngir am jàmm mujj nara yàgg ci gox bi mu ngi noonu Sénégal nag moom mi ngi sax ci taxawu ak dal ak kaaraange ci dënduku Afrique ak ci àdduna bépp mu nekk kàddu yoo xam ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na ko yëkkati gannaaw ba nga xamee ne nag aw waxtaan dox na ci digganteem ak ñaari njiitu réew yi si gën a fës di Paul Kagame ngeen di gis noonu yooyu image mu nekk nag loo xam ne daal nay am solo lool di leen jaajëfal bu baax a baax di am contentement ak mbégte saa su nekk si topp di ngeen di topp seen bi yaa ngeen jëf